Auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm di balu xaq tey baal ñëpp di ñaan sunu borom boole ñu jéggal di jiital sa nuyu bi kilifa groupe bi Cheikh Abdou Samad Mbacké mu sëriñ Souhaïbou bu di ko ñaanal fa nu gudd ànd ak wér gu yaram di teg nuyu groupe bi ci loxol coordonnateur sëriñ maam sëriñ Sambu mu sédd lañu ko mboolem ñu nekk si jotaay bi yëpp rek bàyyiwuñ kenn. comme niñ ko baaxoo àndeeg yéen di tënk lenn si dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ñu di ko ànd ak yéen ci ndigalal kilifa gi si Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Souhaïbou tey mag mi nga xam ne moom leen andi woon di kenn si ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul mooy Sëriñ Mahamadul Amin Guèye Sëriñ Mahamadul Amin Guèye nag ak ganeem àddina mu ngi gane àddina ci atum 1858 wala boog 1859 ci dëkk bu ñuy wax Kàdd Dimba ca wetu Sàkkal waajuramu góor mooy Tafsir Magay Xawa Jeey waajuramu jigéen mooy Soxna Xadijatu Jeey am njàngam nag wax nañu ne waajuramu góor moo ko dalal njàngum alxuraan waaye magam maam Sayar Géy moo ko àggalil bam wëttu bi mu wëttoo mu daal di dellu ci waajuram mu jàngal ko xam-xam gannaaw bi mu laxas dem ngi faal mook sëriñ Baara Faati Mbooj dem nañ ci ustaas Xaadima Jaxate Kala ak yeneen boroomi xam-xam diggam ak sëriñ bi wax nañu ne sëriñ Moor Anta Sali dadaa faral la siyaar si Tafsir Muhammad Awa Jeey mi nga xam ne mooy waajuram sëriñ Muhammadul Amin Guèye daan na ko faral di wax moom sëriñ Moor daan na ko faral di wax moom sëriñ Moor sa doom jooju ak sama doom ji bu ñu gisante woon danañu mën a ànd kon sëriñ Moor Anta Sali dadaa faral la siyaar si Tafsir Muhammad Awa Jeey mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Muhammadul Amin Guèye daan na ko faral di wax moom sëriñ Maam Mor Anta Sali sa doom jooju ak sama doom ji bu ñu gisante woon danañu mën a ànd waajuram moom sëriñ Mahamadul Amin Guèye daan na ko faral di wax naan ko doomi Maam Mor Anta Sali jële du tànk la de waaye raw na mag ñu bare bare bari fexeel a mel ni moom fexeel ba mel ni moom wax nañu ne ci ak julli la fekk sëriñ bi ba muy jébbalu si ca Mbàkke Kajoor moom sëriñ Mahamadul Amin Guèye ba mu sëlmalee bi sëriñ bi sëlmalee ne ko Muhammadul Amin bés ni ki tey bég naa lool ci ñëw gi nga ñëw ci sunu yoon wi mu ne ko noo ngi jéggalu mu ne ko fa tallu xad yabdu amaamal wabli waaye nag wal fardu lil waabil laa di talli xam nga am nawet ci wicci wiccel lay tàmbalee waaye lay baaxal nawet bi du taw wicci wiccel yooyu taw yu rëy yi nga xam ne day taw ba mu waame taw yooyu mooy baaxal nawet bi kon ak njëlbeen boo seede daanaka taxul mu am solo dëgg-dëgg bayit bi moom loolu lay firi Sëriñ Tuubaa daan na ko wax ne Ahmadu war ngaa sant yàlla ndax ñi silmax bari na lool waaye yaa ngi xurxural Sëriñ Mahamadul Amin Guèye mas naa nekk imam fa njaareem ci ndigalal sëriñ bi mas naa jiite sëriñ bi ci ndigalam julleeg néew ñi mu jàngal ni ko sëriñ bi daan waxee boroom xam-xam la woon bu mag ku ragaloon yàlla la ku dëddu àddina la woon ku sàmmoo la woon bi mu ñëwee moo tax sëriñ bi féetale ko jàngale muy jàngale daan na wax ne man am ma xam-xam waaye xam-xam moo ma am ndax man ndab laa rek te ndab du duy boppam te man yàlla defal na ma ku ma jàngal da nga am xam-xam da nga am barke bokk na ci sëriñ Mahamadou Moustapha ak Cheikh Amadou Faral Mbacké sëriñ bi moo leen joxoon sëriñ Mahamadul Amin mu di leen jàngal fa ci yéen ak sëriñ Abdourahman ak sëriñ Abdul Quddus ak sëriñ Cheikh Faati Fall di njabootug maam Cerno Ibrahima Faati sëriñ bi moo leen joxoon sëriñ bi moo leen ko joxoon mu di leen jàngal ca ndaamaatu wetu ngelamu jàngal na sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke ak sëriñ Abibu Mbàkke imam
sëriñ Moodu Faati Xëri sëriñ Abdoulaye Jaxate sëriñ Jëmbu Xëri Siise sëriñ Mohammad ibnu Mohammadu Saqir Mbay Luga ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dëkk yi mu sanc moom sëriñ Mamadou Amin Gueye Firdawsi Salaam Kaylaan Jaylaan Tuuba Kan Firdawsil Manaan Minnatul Xulya Busra dëkk yëpp gis nga bokk na ci dëkk yi mu sanc ay xikamam nag ku bëri woon ay xikama la ndax daan na wax ne sëriñ bi bu doon luy jaay bëgg mooy njëg kon nañ ko bëgg ni pël di bëggee aw nagam daan na wax ne li askanoo ci maam xaram sëriñ Mahamadou Amin Gueye daan na wax ne li askanoo ci maam xaram dey aw ma ci ku may boot di kaata kële daan na wax ne duma tooñ duma fayu ndax kuy tooñ du mucc kuy fayu du të kuy xëccoo du am jàmm bokk na ci ay xikamam daan na wax ne doomi soxna bu jàngul taq bu liggéeyul loof bu sancul réer bu jaxasoo buur yàq daan na wax ne àddina yaari siin la wala yetti xaaf sunu ak samu wala xaaraan wala xat-xat loo ci buntu jàmbur ñu xëcc say tànk daan na wax ne luy taxa yegg yett la yenu la nga àttan doxee na nga man dëgërloo yàlla luy tee yegg juróom la xir rëy iñaan dégg pexem jigéen dugg buntu boo xamul génn waayam daan na waxit ne waaju baax dëgg juróom benn la waaw dane woon waaju baax dëgg juróom benn la waaju baax du fen waaju baax du jëw waaju baax du wor waaju baax du tooñ boroomam du tooñ moroomam te ku ko tooñ mu jéggal la mas naa bind leetar sëriñ bi muy nekk Gabon di ko xamal diggam ak commanda bu Louga ndax da ko bëggoon a fal xaadi mu gàntal ko xasidatu bii la ko sëriñ bi tontoon wa yasidullahu lasina tadaw huddan wal baaxiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaban wa xayru marada di 66 bayit sëñ bi daa wax ne sintu roofan làkk yaa muhammadu nasihatan fiha wasaaya tuhmadu ñoŋal na ay araf ñeel la yow muhammad bind naa araf yi jëmee ko ci yow muhammad muy ay laaya biir yoo xam ne boo ko jëfee des na la sant yaa saahila asimu tuqa wal waraha wala takun minal xudaati tabruha mu ngi yow sama àndandoo na nga takkoog ragal yàlla ak sàmmoo bul bokk mukk ci way àtt yi boo ko defee de danga raw dum yaa aqi alal furudi wa sunna li wacc rabbika la si yotin minan na nga sax yow sama mbokk ci farat ak sunna ngir jëmi suñu borom mi nga xam ne mooy joxe xéewal yi ba xasida bi jeex sëriñ Moodu Baara Mbàkke siyaare na ko ci dëkk bi di Firdawsil Manaan woy ko bay di ay haata man fil xawmi yusbihu xaris saraabu yu daaxil xaysa xataana ku ci bëgg ay leeral ci xasida boobe sëriñ Moodu Baara woy ko yëral téereb Mawridu Samaan fi xayaati borom jilaan moom nag ak njabootam ñii leen sëriñ Muhammadu Jaara sëriñ Muhammadu Jaaratullaahi Géy sëriñ Muhammadul Amin Géy soxna Aminatu Géy soxna Safiyatu Géy sëriñ Mañaaw Géy sëriñ Cerno Géy sëriñ Saydul Amin Géy sëriñ Muhammadul Amin Géy na mi ngi génn àddina ci atum 1941 ñu denc ko ci armeelu Tuuba yi ñaan suñu borom doolu lay leeram te taasuñ ci barkeem kon li ab tënkale buñ jamaloon ci jàmbaar ju tedd jooje di sëriñ Muhammadul Amin Géy allahumma salli ala sayyidina muhammad adada ma fi hilmillah salatan daimatan bidawam mulkillah